jërëjëf mbokk yi li nga xamante ni nag mooy législative bi fii ci diwaanu Njaaréem nañ nemmeeku législative yi neex loolu ndaxte ñu bëre ngi fàq jubali ci ñi nga xamante ni nii mooy coalition Mimi Touré te ku wax coalition Mimi Touré wax parti Pastef parce que Mimi Touré ñooñu lay soutenir ci législative yi ñu jëm Ablaye Fall bu Ndindi responsable APR jóge na ci APR googu dem gannaaw bi nga xamante ni nii waxtaan naa ki nga xamante ni mooy le coordonnateur de Mimi à Diourbel di Ahmed Dieng rejoindre ko. man la Abdoulaye Fall Ndindi dëkk Ndindi nekk conseil municipal Ndindi di leen yëgal na la man à partir d'aujourd'hui man maa ngi ci coalition Mimi 2024 ci turu Mimi 2024 laay waxee nii tey kon bis ni ki tey maa ngi coalition Mimi 2024. bon man maa ngi choisir Mimi 2024. parce que dama xool ay jukkoom ak ni muy doxalee affaire am neex ma moo tax ma daal di choisir Mimi 2024. parce que avant may dugg ci Mimi 2024 man maa ngi woon ci APR man maa nekk les membres fondateurs de l'APR laa nekkoon mais damaa dem ba ci biir gisatuma lu ma doy nag ma daal di retiré wu nag toog bàyyi woon sax politique mais dama xool Mimi ak ni muy doxalee ak ni muy réalisé ma daan ne léegi man maa ngi ci Mimi 2024 léegi ci laa adhéré wu. désormais maa ngi ci biir Mimi Touré muy législative muy lu mën di doon maa ngi ci moom à 100%. législative bi nag Mimi Touré dafay ànd ak waa Pastef kon ñun dañuy soutenir waa Pastef yi mais teewul bu jàllee ñun toujours ñoo ngi continuer travail pour Mimi Touré ñun moom Mimi Touré dañuy jàppale. xëy na Mimi Touré moom mi ngi à Dakar wala à Kaolack mais am na ko fi représenté muy sunu grand bu ñu naan Ahmed Dieng ñun monsieur Dieng lañ xam parce que xam nañ ne doomu Diourbel la te lim liggéey Diourbel gisuñu te moonu day moo tax ñu ànd ak Mimi Touré. waaye yemul ci loolu. kii di Adama Samb nekk tamit ci commune du Touré Monde moom nekkoon ab socialiste parti PS la bokkoon jóge na foofu dem ànd ak ki nga xamante ni mooy coalition Mimi li ko waral yooyu yëpp nee nañ Mimi Touré dañoo gis taxawaayam ci Sénégal ak njàmbaaram teem moo tax ñu ànd ak moom loolu nag ñoo ngi defee déclaration bi fi nga xamante ni mooy siège politique gu mouvement Horizon Sénégal di mouvement boo xamante ne nii ci législative yi ñoom tamit dañuy jàppale li se passé pour mu jàll ànd ak coalition Mimi Touré. waaw man dama gis ne vraiment engagement bi jël ak vraiment taxawaay bi mu jëleen avant les élections ma xam ne vraiment kii nit ku dëggu la te presque valeur yooyu la ñu politique daal looloo tax tey moom ma décidé pour ànd ak moom daal ci liggéey. waaw fi ma nekkoon avant parti socialiste laa nekkoon avant après élection yi passé maa ngi àndoon ak le maire sortant waa APR yi mais après bi ñu gagné boobaa ak léegi nag maa ngi toog ànd ak moom mais actuellement daal dama xool ne vraiment engagement am ak taxawaayam vraiment au niveau du Sénégal vraiment jar nañu jàppale ko ndaxte vraiment ni mu mel vraiment loolu la ñu soxla ci comment dire benn leader daal. comme moom Pastef la nekk voilà ko leen moom du mën a ñàkk daal nit ki moom boo koy jàppale fi mu nekk rek foofu ngay ànd ak moom. mbokk yi fii la ñu yem ak yéen di leen jox dox daje ci yeneen bataaxal jërë ngeen jëf.